xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Amadou Ba bu Pastef fësal na ay kàddu daal di tontu waa opposition bi nga xam ne dañuy daal di jibal ay kàddu di wax que ne kii di Ousmane Sonko dafa bëgg a ibbiwaat procès bu jaaroon ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang ngir mën a daal di nekk candidat ci élection présidentielle 2029 yu ñu ma daal di am ci réewu Sénégal si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Amadou Ba bu Pastef ne président Ousmane Sonko amul kenn ku mën a daal di sukkandiku ci yoon ba daal di koy tere mu bokkaat ci élection yu ñu ma amal ci réewu Sénégal lu dut ne kookee dafa taxaw ne bëggut a bokk ci élection yooyee ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko bu bëggoon rek politiquement ñu daal di koy réinstabilité daal di koy delloo ay droits civiques am ne kon kii di Ousmane Sonko assemblée nationale lay daal di jaar daal di modifier article L29 article L30 ak article 57 bu code électoral bi waaye ne li ni mel taxut a jug premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay xam que ne kenn ëpp ko ay droits civiques ci réewu Sénégal donc bépp élection bu ñuy amal mën na cee daal di bokk waaye tamit kii di Amadou Ba ne Ousmane Sonko lu sabab muy sàkku ngir ñu ibbiwaat coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante kii di Mame Mbaye Niang moom mooy que ne dafa daal di bëgg a setal deram ndax ne ci réewu Sénégal ba Sénégal di Sénégal ba tey mosuñoo gis akub nit ñu daal di koy taal définitivement ci akub procès en diffamation ci 12 mois ne lu leer ba am moom mooy que ne ci procès bi nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak kookee di Mame Mbaye Niang ne dañoo jëloon ay magistrats yoo xam ne ay bras armés lañu woon ci régime président Macky Sall te ne li ni mel moom moo sabab ñooñee di daan exécuter akub commande politique bu bàyyee ko woon ci régime boobee donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko bëgg a seetal deram moom moo sabab mu daal di saaku ngir ñu ibbiwaat coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kookee di Mame Mbaye Niang ñu àttiwaat ko ci réewu Sénégal ba mu leer nañ. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.